الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Chers fidèles, le croyant tout au long de sa vie, il est confronté à différentes situations. Parfois, il est amené à prendre des décisions. Du fait de l'importance ou bien du caractère sensible que peut revêtir l'issue de cette décision, il est amené à douter. Il est amené parfois à aller chez des devins, voire des charlatans, afin de leur demander la conduite à tenir. Or, le prophète alayhi salatu wassalam n'a rien laissé parmi les choses qui peuvent nous être bénéfiques ici-bas ainsi que dans l'au-delà, si ce n'est qu'il a un enseignement. Il y a quelque chose qu'il a enseigné dans ce sens, voire qu'il a même fait. Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu rapporte un hadith où il dit: le prophète alayhi salatu wassalam nous enseignait la prière de consultation à l'istikhara comme il nous enseignait la prière, c'est-à-dire les prières obligatoires. Et à travers ce hadith, il nous montre le comportement que le croyant doit adopter avant de prendre une décision ou bien une partie du comportement que le croyant doit avoir. À travers le hadith, le prophète alayhi salatu wassalam nous dit: si quelqu'un d'entre vous a quelque chose d'important qu'il veut réaliser, ou bien la personne est confrontée à des situations qui paraissent complexes, que ce dernier fasse deux unités de prière, c'est-à-dire deux rak'as, en dehors des prières obligatoires. Donc, ces deux rak'as, c'est des rak'as surérogatoires. La personne récitera juste Fatiha et des versets du Coran ou bien une sourate. Le choix lui est laissé. Après avoir terminé ces deux raka'a, le prophète a.s. continue que le croyant fasse l'invocation suivante: Allahumma inni astakhiruka bi'ilmik واستقدرك بقدرتك واسالك بفضلك العظيم وتعلم ولا اعلم وتقدر ولا اقدر وانت علام الغيوب. اللهم ان كنت تعلم ان هذا الامر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري
فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه. وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم ارضني به. Le prophète Ali sallallahu alayhi wa sallam nous dit, lorsque le croyant termine de faire les deux rak'ah, qu'il fasse l'invocation suivante. Allahumma inni astakhiruka bi'ilmik. Ô toi Allah, je te consulte, je te demande de choisir de par ta science. Or, la science d'Allah englobe toute chose. Wa astaqdiruka biqudratik. Je cherche la force, la capacité en toi. Car, la hawla wa la quwwata illa billah. Il n'y a de force et de puissance si ce n'est qu'en Allah. Donc, je cherche la force ou la capacité auprès de toi. Wa as'aluka bi fadlika al'azim. Je te demande de par tes bienfaits qui sont innombrables. Il débute par ça. Wa ta'lamu wa la a'lam. Car c'est toi le cherchant. C'est toi qui sais, or moi qui est ta créature, je suis une personne ignorante. Moi qui suis ta créature, je suis ignorant. Wa taqdiru wa la aqdiru. C'est toi qui décrètes les choses, or en moi je n'ai aucune capacité pour décréter que telle chose ira comme telle ou pas. Wa anta 'allamul ghuyub. Et c'est toi qui connais l'inconnaissable. Al-ghayb, ça t'appartient. L'invisible, ça t'appartient. La chose que je veux faire ou bien que je m'apprête à choisir, j'ignore l'issue que cela va avoir dans ma vie. Donc c'est toi qui connais l'invisible. Anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu. Wa toi Allah, si tu sais. Anna hadha al-amr. Que cette chose-là, et là entre parenthèses, la personne va spécifier la chose ou bien le souci qu'elle a, la situation dans laquelle ou bien à laquelle elle est confrontée. La personne va bien spécifier la chose. Khayrul li, si tu sais que cette chose-là est meilleure pour moi, fi dini, par rapport à mon dîn, c'est-à-dire à ma religion, wa ma'ashi, mais aussi par rapport à ma vie ici-bas, wa aqibatu amri, ainsi que ce que cela pourrait avoir dans l'au-delà. Faqdurhu li, décrète pour moi cette chose. Wa yassirhu li, facilite-moi cette chose. Thumma barik li fi, et fasse que cette chose-là soit bénie. Ça, c'est la première situation. La deuxième situation, le croyant continue. Allahumma wa toi Allah, in kunta ta'lamu, si tu sais, anna hadha al-amr, que cette chose-là, la décision que je suis en train de prendre, le choix que je suis obligé de faire,
charouli est mauvais pour moi. Par rapport à quoi? Première des choses, fidini, dans mon din. Si c'est une chose qui va m'éloigner du din, si c'est une chose qui sera pour moi source d'affliction par rapport au din, wa ma'ashi, ou bien que cette chose-là ne sera pas bénéfique pour moi dans la vie d'ici-bas, wa aqibatu amri, ou bien même la finalité de cette chose-là par rapport à l'au-delà sera pour moi de l'égarement, fasrifu anni, écarte cette chose-là de moi. Wasrifni anhu, écarte-moi de cette chose-là. Est-ce que le croyant va juste se limiter à ces deux possibilités? Non. Pourquoi? Parce que les bienfaits d'Allah sont immenses. Waqdur li al-khayr haythu kana. Décrète pour moi. Facilite pour moi. Accorde-moi le bien. Là, le croyant n'entre même pas dans les détails. Accorde-moi le bien. Haythu kana. Où qu'il soit. Si la chose n'a pas marché, ou bien la personne avait un penchant pour une telle décision, ou bien une option parmi les choix qu'il avait, ou bien qu'elle avait, si ça ne se réalise pas, la personne peut être affligée. Elle peut ressentir de la tristesse. Mais si Allah subhanahu wa ta'ala l'accorde autre chose, elle peut être tentée de ne pas vraiment apprécier cette dernière. Donc, le Coran continue l'invocation. Waqdur li al-khayra khayra haythu kana thumma rubni bihi. Efface que j'agrée ce que tu m'as accordé. Efface que j'agrée ce que tu as décidé pour moi. Pourquoi? Parce que je pourrais être tenté de ne pas apprécier convenablement ce que tu as choisi pour moi. À travers ce hadith, on voit l'importance que regorge la foi en Allah. Car le croyant retourne vers lui face à des situations compliquées et ramène les choses vers Allah subhanahu wa ta'ala avant même de décider. Et toute personne qui s'en remet à Allah, Allah subhanahu wa ta'ala va lui suffire. Ça, c'est des enseignements simples que le prophète alayhi salatu wassalam a laissé, qu'il a même inculqué à ses compagnons jusqu'au point où Jabir nous dit que le prophète alayhi salatu wassalam leur enseignait cette invocation-là comme il leur enseignait la prière, ou bien les prières obligatoires. Donc, reste à tout un chacun de nous de l'utiliser. Et là, une parenthèse, la personne n'est pas obligée de faire toute l'invocation en arabe. Celui qui a les capacités de mémoriser l'invocation, c'est le mieux. Car c'est plus profond avec les termes que le prophète alayhi salatu wassalam a utilisés. La personne qui a des difficultés pour faire ça en arabe, elle peut juste maîtriser le sens. Pourquoi? Parce que c'est une invocation. Et l'évocation, on peut la faire dans n'importe quelle langue.
On peut la faire dans n'importe quelle langue, sachant que faire l'invocation de la manière avec laquelle, avec les mots que le prophète alayhi salatu wassalam l'a fait, est meilleur. أقول ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين بوكي تي يالا ينتبع عليه الصلاة والسلام bayul dara lo xamne day jégal dundu nit ki ci aduna ak alakhirah ludul ni jox nako ci ay orientation yi nga xamne mom lay top womatu bu nit ki di womatul ndiglem yoyu loloy sabab nit ki am texé fi ci aduna ak li nga xamne mom moy alakhirah kep ku nekk ci ñun dina am ay jamano yo xamne dinañ gar te suñu garé mën na nek lu metti ci nit ki bokku na ci jamono yoy moy nit ki wara tan dara de manière générale mo xam ki nga xamne da am bac xamul lan lay choisir lan lay tan pour mëna def option wam ci li nga xamne mom lay jàngé mo xam ko xamne mo ngi jàng bëgg dugg ci li nga xamne mom moy liggéey ndax nit ki formation yu bari nga xamne dinañ ko am ci bërepp yi ñu ne li ci ëpp option yi ngay am day bari spécialisation yi ngay mëna def day bari domaine bo fi mënta jël wala yu ci ëpp gannaaw ba nit ki paré njangam woowu mën na nekk di sikki sàkk ana man ci lan lay dem li ëpp ci nit ñi danañ la ne toppal li nga xamne mom nga bëgg li nga xamne dal deugantane bëgg nga ko demal nga def lolu ndax lan nit ki nga xamne mu ngi soobu di liggéey ci lo xamne mu bëgg nako du yek metti ci lolu comme ay goné yo xamne naaj waangi tang nga jox len aw bal bayi len ci naaj bi mën nañ tok ba takusan di fubal ndax lan dañu bëgg lu ñuy def duñu yek choono ndax legui analogie bobu nonu deugantane day wër soko andé ci doomu adam wi nga xamné ñono ba ag yeen age yi am ay responsabilité yo xamné soit war nako wala ñu koy waja war mën na baña nek à 100% donc ñenn ci nit ñi dañ la nan xolal li nga xamné mom moy li nga gëna bëgg bo ñëw ci ñeneen ñi dañ la né demal nga liggéey ci li nga xamné mo upp alal ku nek par rapport ak mom liko yittel wala limu japp ni moy li warane li ci ëpp boko laajé conseil ci loolu la lay orienter motax borom xam xam yi di leral ni nit ki ab conseil sokoy laaj nang ko laaj ko xamne mën na la ka jox bi maana ki ngoy laaj na fekk ni mën na la tontu ci li ngoy laaj mom wa illa rek mën na la wax lo xamne boko defé rëccu la lay mëjé nek ci yow lolu ci buntu liggéey la wala nit ki ñew tollu ci yenn âge mo xam goor la mo xam jigen mu bëgg dug ci li nga xamne mom moy labat li ci ëpp sax li ñu nara jàngalé nit ñi fofu lañ ko askanalé alors que yaronte bi alayhi salatu wassalam dafa ubbi buntu bi ñop ci ñun bu ñuy dégg da ngay li sixara ben ci ñaar yi la moy imma nit ki dafa bëgg duggu ci neegu sey wala nit ki dafa bëgg fagu li nga xamé ni mom moy alal fagu alal wo non la cey duggu bari na mo xam voyage mo xam leneen la waye jeexintal bi moy fagu alal waye reere bi nga xamné dañ ko yéré njangal bi nga xamna alayhi salatu wassalam bayina ko fi moy sabab ba ngay gis ab nit
mbir yoy nonu ñu jotalim yépp ak yenen yi nga xamné mën nañ ci dugalé bu garé soit mom ci bopom xelam day na yar néna dem aw gis ab gisané kat liñuy faral di tuddé sëriñ ñen ñi xaw ko rafetal na da ngay dem xol ben set kat da fay xolal rek wala mom sax su fekke ni gisut lolu ñeko wër da nañ ko ne demal defi lolu te ñun ñep xam nañ yenenbi ali sallatu wasallam dafa danka fa julit bi muy dem ci ko xamne daf koy xibaare nan ko nangam ak nangam moy ñew nangam ak nangam moy am mana gisane mo xam nit ki lan lay xolé lan lay jëfëndiko buntu bi dañ ko tejj balki la ne sax man ci alquran lay xolé buntu bobu dañ ko tejj buntu bobu dañ ko ñek waye ndax legi dañuy ñek buntu rek bayiko nonu fekk ni amul leneen lo xamne jox nañ lako dedet sharia bepp buntu bo xamne tejj nako ñak nako rek amna leneen lo xamne dana lako andil mu nek fa nga xamne fa ngay jaar te lepp li nga xamne sharia da la koy diggal nga def ko bokoy def li jitu moday suxat ngam yalla ci yow du bay ko xel bu baax boko jefe rek day suxat ngam yalla day degeural ngam yalla nga xamne am ngako waye day suxat jebul bi nga xamne dang koy jebul borom subhanahu wa ta'ala waye day tax nga geureum lo li nga xamne borom subhanahu wa ta'ala jox nako yonente mu yeggeñu ko nay gis njeriñ yu bari def ci juddu yu ne mel nonu bu gaare nit ki yonente ma'a sallatu wasallam def ci jangale lu sen lumuy tuddé al istikhara istikhara bi yonente ma'a sallatu wasallam jangale lu simple lu yomb la ku nek mën nako defal bopam ku nek mën nako defal bopam moy lan nit ki gannaaw ba nga xamé ni lacc na demandé na conseil demandé na avis mais à des personnes yo xamné mën nañ la ko jox la personne demande à des gens qui ont vraiment les connaissances le vécu pour procurer ses conseils ou bien pour prodiger ses conseils lu jara bay xel gannaaw ba nga tataané yoy yeb légui tan wuré ñew yenen tibbi alayhi salatu wassalam kum nuyu ci hadithu jabir mune nit ki na dem def ñaari rakka yo xamne ñaari rakka nafila la gannaaw ba nga xamé ni paré na ñaari rakka yoy mu def ñaan wi kuko mën ci lakum arab moy li gën ndax yenen tibbi alayhi salatu wassalam kallama baat yi nga xamne jëfëndi wo nako dafa nek baat yu xoot ci ne ki xam li baat yi di tekki rek bokoy def rek da am la nga xamne dang koy yek sa xol motax moy li gën way nit ki bu loté ci lolu menes nako wax ci lakko nga xamne mom la mën te yom na ci ñun ñep am nañu application bo dugg tay invocation du musulman nga ko fekk la prière de consultation boko tapé nga am ko ou bien l'invocation de consultation en fonction application ñu mel nit ki dal lay wax allahumma inni astakhiruka bi ilmika yow sa borom ma ngi lay tanlo ci sa xam xam wa astaqdiruka bi qudratik ma ngi lay ñaan tamit ci katan nga xamne mom nga am te ci katan wo nonu ngay dogale ma ngi lay ñaan nga kartanal ma wa as'aluka bi fadlika al'azim ma ngi lay ñaan tamit ci say xewal yu yaatu yi nga xamne doye woko dara luddul yi nga xamne ñom ñoko aajo wo dal nako nga jox len yenn say sax nit ki bu lako lajut sax nga jox ko wa ta'lam wala a'lam yow yaay ki xam man dama riere ndax lan yaay ki xam lepp amul dara lo xamne umpuna la mo xam li tewu la wala li nga xamne mom moy li ñew wa taqdir wala aqdir yow yaay ki meuna dogal ne dara day am mbir wowo nonu am waye man mi doomu adama bi lotu na ci nan li nga xamne beug na ko kut mom moy am dedet lolu ci sa domaine de definition la ne yow yaay ki nga xamne ya ko meuna def
wa anta allamul ghuyub tayo yaay ki nga xamne yaay ki xam kumpa yaay ki xam kumpa allahumma yaw sa borom in kunta ta'lamu ndem xam nga ni ta xam nga ko way waxin la anna hadha al-amra naka mbir wi ni nga xamne mang ci bëgg dug ndax li ni nga xamne bëgg na ko tan ndax li nga xamne bëgg na ci soob khayrun li mo gën ci man ci par rapport ak lan fi diini ci par rapport ak sama diini moy li gën ci man buñ ko naté ci sama walum diini bi maana dina ci mëna sam sama diini duma ko ci ñak ndax julludi bi lepp lo xamne daf ci dugg rek bu ci naré ñak diinam day baye mbir woowu non ndax lan wërsegam kenn duko lek mom kër mo koy lek bala muy joggé ci kaw suuf boko principe la kon ci sama diine wa maashi way tamit sama biir dundu mën na tan dara waye mu jural ma dundu wu xat dundu wu metti dundu wu dis wa aqibatu amri wala mbir woowu non aduna fi mën na nek lo xamne lu neex la waye njeexintalam yawmal qiyamah moy alkandi la moy jural kon bu fekke ni bir woowu nonu bax na ci man ci sama diine bax ci man ci sama aduna bax ci man ci sama alakhirah faqdurhu li dogalal mo bir woowu nonu wayassiru li yon yi nga xamne warna ko soobu ngir jot ci wil mbir mi bu fekke ni yon woowu non amna ay leunt ay mbir yi nga xamne danañ ko mettil danañ ko compliqué yombalal mako barna bang ma dogalale mbir bi yombalal ma ag ci yombalal ma jot ci yombalal ma mo mun ko réaliser waye julit bi mom yemul rek ci nan bi tel mbir réussir nako def nako dedet lepp lo xamne def ci duggu da am lo xamne daf koy ñaan motax mu ci tek summa barik li fi waye defal ma ci barke lepp lo xamne julit bi ci duggu day ñaan yalla barke na ci te buñu ne barke moy lan moy mbir bi nek lu lay jeriñ aduna jeriñ la alakhir jeriñ bi nek lo xamne daf lay dépasser yow du yem ci yow kess way jeriñ bi day jalla dem ci ñeneen mo do julit toujours lool lay ñaan kon su fekke ni mbir bi mo gën ci man par rapport ak ñet yi nga xamne jot na ko lim dogalal mo mbir bi yombalal mako defal ma ci barke wa in kunta ta'lamu ndem mbir wi ni nak xam nga ni sharul li day nek lu baxut ci man lu bon ci man fi diini mo xam ci sama diine la mën na ci ñak sama diine mën na ci sanko wa maashi wala sama dundu aduna mën dama jural ay xat xat mën na tax ba ni ma waron dundé aduna jeriñu ci mëna wajal sama alakhirah dana nek lu jafé ci man wa aqibatu amri wala tamin bir bi dana nek lu safan dina nek lo xamne lu muy jur yowmal qiyamah moy toskare fasrifu anni fankal wirmi mbirmi nga pous ko soril mbirmi ci man mbirmi na ma sori wasrifni anhu manit soril ma mbirmi bi maana ki na deme gauche man ma deme droite buñu tasse waye gannaaw lolu nak comme ko mbirmi baxul ci man te teggi nga ko andil ma leneen lol nonu nga ma nara andil moy lan waqdur li al khayra dogalal ma lu bax ak lu munta ne na nek lu bax rek waqdur li al khayra haythu kana ak famu mun bawo ndax lan ñek na ko ci kaw bamay ñaan ci ñet yi nga xamne julit bi lol lay xol toujours thumma rdni bihi way na nga def ma geureum bir wowo non nga xamne dogalal nga mako bepp julit bo xamne def na ñaan wi ni mu woré amul ben decision amul ben choix bo xamne ding ko jël ngay togaat après nan suma xamone dedet bo ne suma xamone rek moy ba ngay def ñaan wi amo won yaqeen ci li ngay ñaan ndax yaane borom bi na la tanal kon bu la tanale dang ko wara geureum nit ki nak mën na tan mu nek lu metti ci mom waye ndax lu metti ci mom day tekki ni baxut dedet mën na metti ci yow ndax lan daf lay préparer par rapport ak lu gën lolu fouf ta bo jaar won ci metti wi ni la gëm lolu do ci ag kon julit bi yaqeen bobu non moy la xamne nak dana ko suxat ci mom ganna ba nga xamne def na ñaan bi su ko nexé mën nako bamtu mën nako répéter lu munta am ci par rapport ak la moy tan mu delo mbiri ci borom subhanahu wa ta'ala
kon ñu ngi ñaan borom subhanahu wa ta'ala boole ñu ci jaamu bi nga xamne lepp lo xamne dañ ci soobu dañuy def seen kentu lay kattan delo ko ci mom waye lepp lo xamne tamit bëgg nañ ci duggu dinañ gorgolu ba sabab yi ci jëme yi ci jëmele nit ki yépp ñu taxaw ci ndax ñaar yoy ñoy and mu yombalal ñu mbir yi nga xamne ñu ngi koy bëgga def wala ñu ngi ci mu defal ñu ci barké اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قم إلى الصلاة وارحمكم الله.